Hakala yagadare ken lalu kare president baro na manna nyam angase ko angase na ko way safna de safna bu baakha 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 way inshallah dina jekali yon bi inshallah amna na ño xamne dem nañ ay sara sa pour yon bi bum am buma def tobi daw buma waxe nit ñi ne dina jox rew mi yeb courant bara endo 2025 ñu bari weddi won neñ ma especially ño xamni andu ñak man waye tay ah duñ de wax bo dege jerejef honorable amad ba comme ni nga xamne mom la ñoo waxtane ren ji moy ne naka la ñoo fexé be jamma am te su jamm amé si la yokuté di mëna am kon nak naka la ñoo def doomi réew mu nekka nga mën ci am sa taxaway moy sustainable peace and development a duty for all kon nak mbékté la pour man te lo xamne la contant na ci torop pour ki nga xamne moy njiti yoon bi muy njiti réew mi his excellency president Adama Barrow mom moy commander in chief OIC chairman ñu on ko momit mu ñew wax ñu yoon bi mom liko ci soxal الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين نيت يوم سيناسو دبلو دبلو دون صباري غير كيفاي نيغي نيو الكالي ديكابي اك امام بي مي ساتو الكالو كوتونا علي المامونين المامونين ساتو الكالي كوتونا نيو مابي تاكا seef bi si tund bi ak tund yu nga xam ne ñoo ñoo bokk mitin bi seefo mi nde jokaanu tundoto ani seefu banku ko door minu denta ñim dem baala jaan ak député bu nga xam ne moo teewal tund yi fii tey ani député mi mbo doon loo ñoo ne mag ak ndaw ñu ngeen nuyu ñëpp di nuyu ñu ma àndal suma ay ministre ak ñoo xam ne dañoo liggéeyal nguur gi ñu ne leen civil servants ak suma ay xarit ak suma ay mbokk security driver yi ñu ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp toog ak media bi at bu nekk nag constitution bi dafa wax ne président bi dafa war a génn dem waxtaan ak nit ñi génn boobu nag loolu lañ def nii tey tey nag buñ génnee sun mitin bu njëkka bi
moy sen dekk bi fi bantani wolof wala mo joka du bantani wolof ci dal moy sun premier meeting wala mo na ben foroté contane nañ lol nak ci meeting bi president ko ak contata baake ñu do ko ma sala ni ñi geena ni ndaje bi rafetna alhamdullilah mo siata ko mo ñu ñaan ndaje bi taruna lol ñu ne nak president musu fe ñew iko president mo neena man na jang president musu fe ñew way man bu ma ut mbour 2016 ñewon na fi bantani wolof 2016 ka won ko president ya ñu wa na ka ko mo ngi melni bu ma don ut nguur amul ta bari mo president ya ñu ci deka yu nga xamni amon na ci yaakar sa ata min ya lon ko ma ci ko soto mu ngi ñu taxaw suma gannaaw ñu jappale ma bima am nguur do nan ko ma yam sa sa fon si ta kon bantani wolof ci deka yoyu la bok bantani wolof do ka mu ka ko sa kon bantani wolof bu bantani wolof yeen war ngina foga sen dena nan bokon ne suñu nga xamne ñoo jappale president Barrow ko alkafuta mo xoro ñu ya la ko wolé president Barrow to mo be mu nek president ya fa sa fa ke ta president be tay nak mu isi lan courant ci dekk bi fi kon mu ngi melni yeen gis ngeen ben bokk sen bop suma nguur yi dinañ waxtaan nak tuti be ka ta ma do mané because watan mom moy tax be ñu mëna dimbalanté mom moy tax be dekk bi dem ci gënal suñ watanut nim man kacha duñ dégo duñ liggéey té duñ jëm ci kanam kon fokk ñu watan dégg na fi lu nga xamné moy soxla nit ñi sen soxla yu ngeen wax fi yeb ala suñu ben ñu fa tan am nañu fi tok ño xamne bind rek lañ fi nekké wo la ci ñu ko wa jang wo ka ta hawo da ma safé min fa ka ma tok ci dawo la jang suñ bindé nak ba paré ni a bé sa fa ban ta dañ dé tenka yeb ñu def ko ci ben wé téré ni ka bé ci ya dé ko mu ki lo ñun suñ délo ci office bi ni murta na office do ba ñu ñun ñeb ñu sét bé nga ci ñu sét dépenser nguur gi naka la tédalo na gi wé ban ko la ma sa dépenser de la réunion sarta luwaye naka la demé ani sarto lu ñu ba luwa ku na to la be ñadi le because rew mi yeb ñoo bokk ben caisse sarto ban ko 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 na lo be wone de ta ala caisse su nekk rew mi bokk na caisse nak ya la be de ta ko caisse ki rew la si caisse bobu dañoo seet yan liggey la wara def si dekk bi wo ala caisse ni mu na fu lo man ko mo be dañu ka gi rew mu ngi war do ñu dañoo def l'hôpital ñu ne dañoo def yoon ñu ne dañoo def school ñu ne dafa dañu def courant yi yeb ci lañ ko tenk nak ñu def ko ben dem because soy sam basa nek fa nga am plan so amul plan so moy tout si nek bi di aga dina am place yo xamne dang ko toj nga jubante ko dina am place yo xamne dinañ hat dina am place yo xamne bu mel nu nga ko bugge lolo ta fokk ñu def plan suñu liggéey rew wax nañ fi affaire yi mbey mi suma ministre bi tontu na ci lolu wax nañ fi affaire yi yoon am na ñu nga xamne wax nañ fi affaire yi ndox wax nañ ñi affaire yi gerte pour jënd gerte bi pour ñi jox leen prix bu baax wax nañ fi affaire yi l'hôpital ak affaire yi garab lolu yeb nguur gi lu xam mu ci waye yeb munuñ ko def ben bes dina lañ jox ben misal rek ñun su kër yuñ judd sun kër ciosan yi amna kër ciosan yo xamne opp na témir yat amna kër ciosan yo amne opp na ñaari témir yat waye betey kër ciosan yo yu betey liggey bi jeexu kon liggey rew tam nonu la su nekké kër bi nu ndawé témir yat mënu loko liggey nga jéxaliko rew mi num reye nonu suñ bugge president Barrow liggey ko ci fukki at dafa jafé torop
wana ben affaire mom nako wax wa rewmi bare ko kinin do señal ni ba ko non ma ku nek mun na wax ne mo sa formule ko president Barrow exce gout ci man ka fogo president Barrow mo xolte ba fo way ala kulli hal ni ma exce ci yow ala kulli hal ni ko non yalla because man dama tie suma bopane yen mi yena ma tanna yena ma fal pour ma nek president kon mu ngi mel yen da yen ma jël liguey pour ñu wax ma president Barrow yena waral lolu tay mu ngi mel ni suma ay boss ni suma ay patron ñu nga na ñoma jël liguey ñow la serci tay kon man tay ben affaire rek moma war moy ma deglu len bu baakha baakha baax ngeen wax mané li ak li lañ bëgg pour yi nga defal ñuko lool nak moma hésité mag lañ di deglu bu baax buma def tobi daw buma waxé nit ñi né dina jox rew mi yé kurang bara endo 2025 ñu bari weddi won nañ ma especially ñoo xamni anduñ ak man waye tay duñ dé waxu bo dégg wérante bobu jé nga fu nekk ni gam yéré diko man suma bo fuma gesto rek dama gis ay pour ni nga taw da jé nga pour ni waya ya nga naw waya ko ci dégg ta pour ay ñu ngi taal kon légui bobu mom tégué nañ ko bor waxon na len nak man duma politicien man liggéey kat la lolo ta luma len war rek dama bëggo ngeen bayima xel bu baax ngeen topp ma bu baax lu ma den mus di wax rek def naa ko teg naa continuer di def loolu because léegi rek juróom fukki nit ñooñu leen mele 21 million dalasis ñaari fukki million ak benn loolu leen jël jox ay juróom fukki nit jox leen xaalis pour dimbale leen fan naa loolu ndimbal bu mag la waaye nag ñu ne ndimbal nag na fokk loxol borom man suma laay dimbale tam yow tam war ngaa dimbale sa boppa ko gis naa ne ñu ngi wa affaire yooni spain bu nga xam ne ñaan nañ ko waa spain wattaan si pour ñu gis ne suñ xale yi dem nañ foofu mën a liggéey foofu waaye bugga naa nag ñu bàyyi suñ xel bugga nañ suñ nit ñi génna ñu dem liggéey si biti ñu dimbale seen jobooti Gambia fii waaye dañ ko war a seet bu baax a baax a baax a baax ñun suñ doole mooy suñ xale yi léegi suñ jëloon suñ xale yëpp ñu yóbbu leen Spain kon fii tam dina am problème de liggéey yi war a am fii dafay am problème mun naa bugga naa nit ñi ñu bàyyi seen xel mun naa am ñu ñenee nañ dem waaye ñeneen ñi war nañu des because am na loo xam ne nit ñi duñ ko dee bàyyi xel nit ñi dañoo gis rek nit ñi jëw neen bitim réew bu moo jógee bi si néegi ñax la nekkoon léegi nga gis ne sampana néegi ciment nga ne kon Europe nee na lool waaye nag ñaata nit ñoo nekk Europe ñu nga xam ne munuñoo sampa dara Gambia fi bari na lool man nekkoon naa Europe ma decide ne damay ñib si ñetti at laa fa def ma ne damay ñib si bu ma ko waxee ñu nga xam ne maa bokk na ñoom liggéey nekkaa ñoom foofu ñu ne dof naa wala am na dara lu ma jot Gambia num naxaree léegi ak yaa jëme nu mel Gambia yow ngay takka sa saaku nga ne da ngay ñibbi Gambia ma ne leen benn affaire rek man
bëgëna ngeen gom loolu su nekké yeen mi ngeen ni xalaaté ñepp noonu lañu xalaaté kon Gambia du mësa dem ci kanam Gambia la fay délu gëna waye dama ñëpp ci 2006 la ñëpp ci buma ñëpp ci buma door suma liggéey bi ma ngi amé $2000 loolu la saté suma liggéey waye ci fukki at bobu sampara juroomi kër bala ma nekk président jëndana ay ñaari fukki pakka yu nga xamné man mako mom ci fukki at bobu ma am ay millions ci banque bi kenn nekku don fofu ñoo ñu nga ñu la nekkal fofu ku nga ne amna lolu amna ñene jëne lañ mujjé ñi ci fi man ma jël leen liggéey ñu ma liggéeyal fi kon avait Europe aduna émut fofu ben affaire mo important nit ki fo nekk rek gor gorlu so gor gor da ngay am so nekkon ci Allah bu gëna sori su nekké yaangé liggéey yaangé gor gorlu wallahi waxuma la di nga am xaaliss wallahi ma fa nga ko waye di nga am sutura do nga dé amna ñu nga xamné fi lañ nekk luñu am ñu nekk Europe amuñ loolu te ben avera ni fofu lo xamné nit ñi duñ ko doy gis nit ñi xaaliss bi rek lañu gis waye ñaar na nit ñoo fa nekk am fa seen jabar am fa seen ay doom sen dom yoyu nekatuñ gambian dom yoyu wa fofu len sen papa su bëgge ici gaay lif sa dañu wone man duma dem lif man duma wa gambian man fale la do legi ñaata gambian ñoo mel nonu sen lakka bi sa mu ñu ko lakka sen ciosan hamatuñ ko ñoo ñu duñ ñewat gambia sen bay su gaño yu def ko ci caisse ñu isi ko ñu sur ko fi lolu mo wara taw dañu dem Europe dañu wara dem ñu ñepp ci ñu liggéey suñu réew kon nañ téé ñu def ndank ndank di nañ traay ñu nga xamné dinañ mëna dem ku demu tam nga xamné sa wërsek nekkul fofu ñu sa wërsek fi Gambia fi la nekk te mën nga fa liggéey nga am fi luñ wax fi affaire yi l'hôpital yi l'hôpital yi nak ñu ko gestu bu baax ko ñu bari dañu wone dañu len ci l'hôpital bi duñ dé am garab lolu ñu bari dañ ko dey wax l'hôpital dafa ser pour doxal ko l'hôpital nekut juma bu nga xamne soko sampere dépense bi jéena docteur buy duggal fofu nos yu duggal fofu garab buy duggal fofu halis bu bari la dafa ser lol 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 te at bu nekk dépense lañ bi am dépense bo xamne moy pour garab bi pour gambia waaye nag su nekkee am nga dépense pour sa dëkk ndax mun nga xëy na ñaata nit ñoo war a feebar si at boobu mun loo koo xayma garab bi su ñëwee xëy na ñu nga xam ne ñoo feebar dafay bari bari boo xam ne góor ñëpp duñ mun a am garab te beneen affaire a ngi foofu ñun ñu ngee dem si l'hôpital yi waaye dañoo dem rek ñu fay benn $25 yi wala $50 tey $50 yi lan la war a njëriñ tey su noos bi ñëwee sa bind kaytan boobu docteur bi war laa seet glove bu moo sol loolu rek lu moo def foofu loolu ñaata xaalis la war sa $50 yi boobu munta def loolu yi nga bitim réew sa Gambia lu moo def bitim réew du ko def Angleterre du ko def Amérique du ko def te soo seedee fii si frontière yi ñu bari dañ dee jógee seen dëkk yi ñëw si suñ Gambia fii pour ñu def fi noos ñëw faju fii loolu du jeex kon mu ngi mel ni Gambia tane na réew ñu bari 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 bari
so febaré amna private docteur soko bëggé gis ni sa sa docteur mu ñu ko faatu amna ño xamné jundé ngay fay bala nga gis docteur bi ci bëpp ñaari jundé ngay fay bala nga gis docteur bi wallahi wuli fula ñu jani nga lolu gis docteur bi rek la dé wo suba docteur wa ya abdama wala garab yé dang ko jënda wo be ba jowla té l'hôpital $50 ngay fay fokk ñu bay suñu helsi lolu way nak ñu ngi def pexé bu es ñu ngi defar health insurance bobu ni wo health insurance bare ñu nga xamne ñu ngi register ci health insurance bi ñu ngi dafa ñu am xaliss bu nga xamne bobu la ñew fay xaliss bobu ci sen fay lañ ko genné wala so nekké jula ci sa xaliss dañu jël xaliss ci sa business bi ñu dajale ko jënd garab nit ñoo xamne xamnañ ni amuñ doole ndol lañ ñoo ñu duñ fay way ñi ñu ñoo fay yeb dañ ko jënd garab ñi pour ñu natal suñu l'hôpital yi ñu bu na ñu nga xamne amuñ doole lool si yoon yu ngeen wax ñu ngi liggéey ay yoon gambia yoon yu bare bare lañ nekk di liggéey waaye yoon nag dafa seer ma wax leen ne bu gënaa yomba si yoon kilomètre bu nekk ñaari fukki million ak ñett la benn kilomètre am na kilomètre yoo xam ne ba dem na ba juróom fukki million kon liggéey yoon du caaxaan sen dekka bi fi digante mom ak yoon bu mag bi lolu 7 kilomètres la so sene 7 kilomètres bi 23 million yoro ñaar xaaliss la bobu rek soko bëggee liggéey dina dem ba témèr ak dara million kon liggéey yoon du caaxaan looloo tax nguur yu fi nekkoon ñoom jéemuñu engagé yoon yi sax looloo tax mënuñoo na liggéey yoon ñun ñoo ñëw ñu gis ne jokkoo si aduna foog ñu liggéey ay yoon seen boor bii nag ñu engagé fi yoon boo xam ne yoon bu naxaree liggéey yoon bu seer a seer a seer a seer soo jeetee kilomètre am lu nga ne loolu lañ koo liggéeyee fanweeri million wala ñeneen di fukki million kilomètre bu nekk loolu lañ ko nekk di liggéeyee mooy xakalaam bu ngaa gis nii hakalan yaga na de ken lalu ko de president barona man na ñu ma engagé ko engagé na ko waaye saf na de saf na bu baax a baax a baax waa insha allah dinaa jekkali yoon bi insha allah am na nag ñoo xam ne dem nañ ay sara sax pour yoon bi bu mu am waaye nag sara bi mënu si dara président Barrow si kanam rek duy dellu gannaaw dinaa ko liggéey ba ma mutaliko waaye nag am na yoon yu ees yu ñu war a liggéeyaat jokkaadu bokk na si loo ñëw mi bokk na si ëpp ñëw mi bokk na si fu mu nekk ne ñu ngi study yoon yi lu ma la war rek sooy liggéey dina gis nit ñoo xam ne dinañ kontaan si sa liggéey ñu ñëw taxaw pour jàppale la wool banque gis na ñu ngi liggéey ñu ñëw si ñun ñu ne leen ñun tam ñu ne dinañ leen jàppale ñu liggéey ak yéen ñu ne dinañ ñu jox 100 ak juróom fukki kilomètres yu nga xam ne dañ koo liggéey si bu ees waaye ñu gis ne 100 ak juróom fukki kilomètres loolu dafa xala tuuti ñun ñu yokka si ñetti 100 ak juróom fukka pour mu nekk juróomi 100 kilomètres
fum nek ni lolou lañ nek di study sañu wala jibe kan suñ ko study be paré ni nga won ni ko robé ba dinañ ko sédalé réew mi yépp jangena ban ko tuddo be diko man réew mi yépp suma njabot lañ kuma support kuma support ñepp lay liggéeyal man ben ID card rek la bëgga ID card kili wala ñu né gambien nga nek gambien nga jéxna wala mo ni gambien ko barza lo doon lolou duma ko laccé diko sarta bi lolou lama wax kon na len wax ne amna yoon yo xamne dinen ko set mais si lolou do jibé la fum nek ni munu len la wax ban yoon la ak ban yoon way amna yoon yo xamne dinen ko liggéey si tundu yi fi ñun tundo kam si lolou dole do ko way mang leena wax ni hakalam bi mo legui tay ma jéxal hakalam bi dina ko door mu daanu legui biko bugana ko ubi si at buy ñew ni sank doomi minara la takkar hakala gambia da fay am 60 years gambia be sank taworo sotola su nekké nak ñu ngi def independence ci 60 years bobu taworo juroro kela bugano ñew woné sun bop lan la gambia def ci 60 years bi sank taworo la fay dañu la gambia mu ne soto kon bugana ñu jéxal hakala ci 60 years bobu woto wo sank taworo juroro ñu ko min ñenta kala fe biko hakala rek it's about 87 kilometers tansay ni worawula lolou yoon bu sori la wo ci la jambalé bridge yu nga xamné ño fa nek bridge yu ndaw dem na be 75 ligé bi dafa metti lol yoon yi dafa bari ndox lolou ta ligé bi metti way nak xamna suma opposition bari nga lo na opposition légué rek ñu wax suma gannaaw né président Barrow mo wone da fay def li way diko mëna def président Barrow ka bañ ñu ci la attaqué way man nak wax na né bari da nga ñu foko ñom ñoy suma ay sëriñ luñ wax né mënuma ko dama ko dé def ñi tol ko ñom ñu tolon ko ko wuté luñ wax né rek man mënuma ko ni ko président Barrow da ñu kéno la dina ko def ndé barké la dina wax gambien né ba fu la gambien né man yeen rek la fi né man gisuma kenen yen rek la gis so len ma gisé so len ma gisou xamal na sen bir rek la nek budi ak beccet lolou rek lay nek sen liguey rek la nek te inshallah mo len lu nga xamne moy sen soxla man dina ci taxaw pour ma def ko pré guerte mi dama ko wax légui ah accord ti yadan ta fola say bi moy suma meeting bu ñëkka bi ñu mëna dem foroti suma computer bi tanga gudi ñëkka la computer mo tangi fola waay suma computer bi su tangé bari ñu jappal la ñu computer kandida ñu ma démé rek non lay tangé non lay isé wax ñu ñu computer ka kandida waay bala ma jéxal bari jall ñu toba banda dina leen wax pré guerte bi inshallah dina def lolu wa ngeen fi affaire school lolu amna solo grade 9 ngeen nekk da ngeen bëgg dem fo grade 12 promise na len lolu fi mais president Barrow mu ne dina len defal lolu lolu mo suma delo ni murunta di nga gis ay nit ñu ni ñew fi ñu ne president Barrow mo len ebal togaay bi yaga na bu baax waye contane nañ gis ni ñepp ñu ngi tok di deglu lolu lu am solo la so demé ci ndaje ni da na bemoto deglu wax yépp so demé nga mëna am lu ngay netali waye so demé ci mitin deglu lo wax bi nga ñibi suñu la laaje loy wax te lolu dafa am solo te su nekké constitution bi mu ne man dama wara ñew ci yeen kon constitution bi dafa wax ne yeen tam da ngeen wara tok ngeen deglu ma ngeen wara ñew ngeen deglu ñu waxtaan pour ñu mëna sé nak lañu liggéey réew mi bëgg na nak ñu saxal jamm ci réew mi fi yi nga jamm su amul ci ben dëkk bi dem ci kanam dëkk yi dem kanam yeb dañ am jamm kon gambia tam pour mu dem ci kanam jamm rek te bëgg na tam ñu wañi wax bi wax bi nañ ko wañi lool ñu yokka suñu liggéey wax bu nekk si dëkk bi su nekkoon liggéey boobu moo fi nekkoon billaay ni kon gambia agsi na feneen waaye wax bi moo gën a bari jëf bi kon nañ bàyyi wax bi ñu liggéey ñu saxal jàmm suñu dëkk bi dem si kanam jërë ngeen jëf.
kanyoto ina tabu ni nyoto kanyoti jangu baro nyoti jangu ado baro ni kanu sinki sabu ye kodule kinyoti jangu nyumbiro nyoti jangu gambia bela diriyanki wolte nganya baila baro sista wolte nganya bainoda kermene sista wolte nganya dala inna diriyanki wolte nganya dala nola usano na molu wolte nganya dala nola aliba ule mfalse nganya kapundanye kile kumatan kile usano ve gambia Baro, mansakende ni para. Kekele kele ma kele, adama baro tema. Baro, mansakende ni para. Gambia kunuma, animbi man kele. Baro, mansakende ni para. Gambia don kanyoto, inata bunyoto. Inyoti jam, nyumbiro nyoti jam. Adama baro ni kanu sinke sabuye kadule. Inyoti jam, nyumbiro nyoti jam. Gambia don kanyoto, inata bunyoto. Inyoti jam, nyumbiro nyoti jam.